أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على أشرف الخلق سيد الأولين والآخرين محمد بن عبد الله وعلى كل آله وأصحابه وخلفائه ومن اقتفى بآثارهم واقتدى بعديهم إلى يوم الدين. mbokk yi ñu seetaan mbokk réew mi ak mbokk bitim réew, macha allah fa tabarakallahu, ñu ngi leen di nuyu di ñaan yàlla subhanahu wa taala moom mi maye jàmm yàlla nañu yàlla defal jàmm. di ñaanal way daw li làqu yàlla leen yàlla xare àjjana. di ñaan itam ñi nga xam ne ñoo nekk ci lali hôpital yi yàlla na leen yàlla saafara. di ñaanal mbooleem fu julli nekk rek te di la nuyu assalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuhu. mbokk mi nag comme niñ koy waxee bët bu set, wax dëgg fa lam ñu suñ sañoon bët bu set di leen indil secret yi ñuy waxtaan, waaye nag comme jot gi da koo matewut, ndax fuñ toll rek ñu ngi ci tee doomu aadama yi, moo tax fuñ toll rek ñu ngi leen di masawu te di leen jéggal, di ñaan yàlla subhanahu wa taala yal nañu yàlla boole jéggal. di wax rek ne mbokk moo xamante ne danga nekk ci mbooleem jafe-jafe bu mu mën a am, moo xam jafe-jafe wàllu rab, ndax itam rab ñaare da lay yàqal lu bari, lépp loo liggéey rek mu yàqu ko, sa loxo dara du ca mën a taa. wala ñaare itam maanaam loo taxawal rek du sotti, boo demee bañ ne taxawal nga dara rek mu yàquwaat. wala ñaare nga nekk ci yoon bëgg a tukki, yoon woo mënta antu, wala itam ngay bëgganteeg nit, yàlla def bëggal nga dem ba sori lool ba ngeen takkante, waaye di ngeen a xëy rek jaxasoo mën a toll leen nekk ci jàmm. ñaare nag mbokk mi lenn li rab dina ko def, rab dina feew wala ñaari nit ba mel ne dañ leen a dëddale, fekk ku góor ki mooy amee rab wala ku jigéen ki amee rab ba dëddale leen ba dootu leen nekk ci jàmm. ñaare itam mbiram cat da koy def. ñaare am na ñoo xam ne seeni mbir lépp luñ taxawal rek bu ko làmmiñ tuddee rek loola yàqu. ñaare itam ñooñu war nañ leen a defal ay sangat. sangat yi nag mbokk yi dafa bëri te bokkut. beneen bi ko mën a waral itam loolu liggéey mën na ko def, liggéey itam dana dëddale ay nit, waaye loolu lépp sangat a koy dindi. sangat nag mbokk yi dafa bëri, ñii ñu ngi koy def ci sunguf, ñii di ko def ci alquranil karim, waaye di wax rek ne alquranil karim moom matale na lépp. maa faratnaa fi kitaabin min shay'in na yàlla wax, waaye nag du tee itam cosaan yi nga xam ne maam yi ba nañ ko fi ñoom itam mool nañ ko bàyyi fi, moom la ñuy jël di ko booleeg alquran gi di ci faj mbooleem soxla boo xam ne nit mën na ko am. di wax rek ne soxla bu nit mën a am ci soxla yooyu ñu leen tuddal, moo xam cat, moo xam làmmiñ, moo xam nga bëgg a aar sa bopp ba nit du la mën a yàq ci benn boor. ñaare itam ndeysaan nit dana taxawal dara ba yaakaar ñu ñëw rek yàq ko, dëddale ko daa iman ak la may liggéey, wala ñu yàq ko ba nga xamante ne dootu mënati dara, lu mu jublu rek mu yàqu. loolu lépp nag ñàkk jug ci sa bopp moo koy waral. moo tax may wax rek ne képp ku am ci jafe-jafe yooyu, moo xam jafe-jafe rab la, moo xam jafe-jafe taxawal dara la, loo taxawal mu yàqu, moo xam jafe-jafe am ko nobanteeg la, ñaari képp ko war noo bëgganteeg ba ngeen nekk ci jàmm rek war am ca. wala ñaare itam nga takk sa soxna ba ngay nekk ci jàmm mu xëy rek wala gannaaw dem. ñaare itam mbokk yi képp koo xamante ne da ngay waajal tukki bëgg ay kayit itam, kayit ya jafe, wala ngay waajal tukki itam waaye daal saa boo waajee rek du antu. loolu lépp mbokk mi macha allah li koy def ñaare rab dina ko def, liggéey dina ko def. ñaare itam ñoo xamante ne seen biddiw itam dafa lëndëm, faaw dañ leen di defali ñaan. moo tax képp koo xamante ne rek yàlla def na ngay jokkoog ñun bu soobee yàlla ci suñ numéro boobu ngeen di gis, incha allahu rabbi lépp luy jafe-jafe danañ ko saafara ndem soob na yàlla subhanahu wa taala. di ñaanal ñëpp jàmm. di wax rek ne léeg-léeg nag mbokk mi danañ ci gëj lool ci seen bi, waaye nag luñ fi gëj suñu xol ak suñu xalaat lépp mi ngi ci yéen, ndax itam ay nit duñ la topp ba noppi nga te yógoo leen, yàlla ñu yàlla musal ci loolu. waaye nag lépp rek xat-xati doomu aadama yee ko waral. gis ngeen enveloppe yooyu yëpp ay liggéey jàmbur yuy dem la. moo tax buñ sañoon rek lépp lu ñu nit laaj rek te tontuwuñ ca rek ngeen comprendre ñu te xam ne liggéey moo waral loolu. ñaare da ngay yor ay yëfi jàmbur te doo ca bëgg a def lenn lu dul liggéey ko rek mu mat nga yónnee ko borom moom mu dem. moo tax fépp fu nit nekk rek bu soobee yàlla, bu yàlla defee ñu jokkoo ci suñ numéro incha allahu, ak lu jafe-jafe ba mën a toll, lu jafe-jafe ba rëy mën a yegg, bu soobee yàlla incha allahu danañ ca def la nga xam ne moom lañ man jox la. te boobaa itam ñu ngi ñaan yàlla mi nga xam ne mooy lépp nag moom la. nit mënu dara, doomu aadama lépp lu mën a def mu sotti
loolu yàlla la neex. kon nag dañuy ñaan rek lépp luñ defal nit itam lu mu ca mën a gis itam mu xam ne yàllaa ko dogal. di ñaan yàlla ndax itam du ñëpp rek lañ mën a defal ñu gis, waaye nag képp koo xamante ne defal nañ la te gisoo nga xam ne loolu la yàlla dogal. képp kuñ defal itam nga gis itam nga xam ne loolu la yàlla dogal. waaye daal danañ def li nga xamante ne moom la fi mag ñi bàyyi woon te itam yàlla ak ñuy suturaal ba ñu ñuy jëflante ñu ci bari yàlla ak ñuy suturaal la ñuy def ña ngi koy gis. kon nag yàlla nañu yàlla defal jàmm, yàlla nañu yàlla defal tawféex, yàlla defal ñu sutura te yàgg ñoo may ndam ci suñ liggéey. ñu wax rek ne mbokk mi lii ma leen limal ci ay jafe-jafe képp ku ko mën a am bu soobee yàlla bu yàlla defee ñu jokkoo danañ ci dimbalante yow. moo xam jafe-jafe dajale dara, moo xam jafe-jafe loo taxawal mu yàqu, moo xam jafe-jafe yàgg sa borom kër wala yàgg sa soxna, jafe-jafe bu mu mën a doon wàllu rab, jafe-jafe bu mu mën a doon ci wàllu wér-gi-yaram ak jafe-jafe nu mu mën a toll bu soobee yàlla incha allahu rabbi bu yàlla defee kooka ñu dégganteeg moom téléphone incha allahu rabbi yàlla dana saafara ay mbiram bi jaay rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. di nuyu ñëpp di ziyaare ñëpp wa assalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatu. jërë ngeen jëf.